seenu lim ñu njëkk koo xamal ne loolu wéy na mënatu la am ndax jamono ja weesu na gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam gëm ko dafay maqaama mu kawe ànd ak moom jaay yàlla sa bakkan ak sa alal ak sa adduna lépp di xeex di meneen maqaama moo xam ne maqaama mun koo jot loolu ñu teg ca ci xare bu mu bépp bu mu mës a xare nga ànd ak moom loolu nga boole ci di jaamu yàlla ci jullee koor ak yee métit ak muñ ak xamle ak xol bu rafet ak teewlu màggu yàlla gi foo toll ni ko nit yàlla ñëpp di defee ñoom saxaaba yi ñu boole ci loolu tax nag mu di kon jëf joo xam ne nit jëfaat ko faat na mu mel ne bunt boo xam ne dañ koo ub te dur ñu ubbeeti loolu taxoon mu jaayante yi mu jaayante na ci yoo xam ne daal na ci jaar buñ àggee ci béréb ba buñ ci war a ba nga xam ne ci la moom mu tar kon tar bu metti ci guddi googu ci moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam di ko xalaat loo Hamza ibn Abdul Muttalib xam ngeen niñ ko defoon ci Uhud bi ko Wahshi yi sànnee xirba ba maanaam lance ba mu dal ci poqtaanu tànk yi ba fële ca gannaaw bintu Xutbata ñëw ndax moo waroon bàyyam xotti biir bu bëggee ni reste di ko sàq bi di ko yëy xuuf nopp yi xuuf bakkan bi xuuf tuñ yi suñ boroom def yonente bi sallallahu alayhi wasallam tiim Hamza foofu Hamza ni mu ko dimbale woon ak ni mu bokk ak bàyyam ak ni mu ko taxawoo woon ak njàmbaar gi mu amoon ci xeexal l'islam di jaasi l'islam di ñu bocci tël ko fu nekk sallallahu alayhi wasallam am naqar ci noonu mu tiimee Hamza naqar woowu mu ci am bi mu duggee ci néeg boobu sëñ Tuubaa nekk mu fàttaliku ko xalaat loo ko xaalu Hamza bi ñuy def loolu ne ci gàttal ci mbiru Hamza biir setee ñu yàkkamtee ñëw di ko seet ba xam nañ koy fekkee ndax bu ñëwee dana nooy ndax tartar yi mu jaar fanaan guddi googu ndax dana nangu lam bañoon ndax dana ñaan dara ci ñu wàññi ko ci fiisam ñu di fekk nan meloon yokku ay leeram gën a am doole ak njàmbaaram gën a mat yéeneem gën a dëgër mu gën a tee bëgg yàlla gën koo mar gën a tee am takku jaay léppam rek ngir jënde ko ngërëmal yàlla ak yonante bi muy bisu àjjuma boobu ñu dal di koy génne jaarale ko ca waax ba di wënd mu dem dugg ca gaal ga nee na diggante boobu ndax gaal ga xam ngeen ne yendu na fanaan mbooloo mu bari fekk na ko fa ci la Cheikh Ibra Fall bokk ak la mu waxanteeg moom am na jëmm ji ko fa fekk nettalikat yi daañu wax ne romb na ca waax ba ci ñi yenu saaku yi jëmm joo xam ne bu ko laaloon rek du dem suñu borom may ko maqaama nëbb ko ba mu nekk bokk ci làppatoo yi di yenu yàlla xamal ko loola it mu waaxu bëgg a jot sëñ Tuubaa ngir laal ko sëñ Tuubaa daal seen ko moom it xam li xew xam ne jëmm ji xam na ne yàlla may na ko bu ko laalee du dem waaye xamul ne dem bii muy dem moo gën ci moom ndax dana nekk jëw fal faraa lil waraa sëñ Tuubaa daal di dëgg tànk yu dëgër daal di teg tànkam ca marche-pied ba waa ji tàllal loxo mu daal di yéeg ñetteelu escalier daal di dem waaja wàññi ko jëmm joo xam ne dafa am ci moom yéene ju rafet ak yërmande ak gëm ko fonk ko bëgg ko dikk ne ko sëriñ bi day am na borom ndaru gan bu agsi ci fan yii la ñëw moom da jaxasoo gul ak niti réew mi xamagul seen tappale yeeg seen kañaan gi duggagu ko te ñëpp xam nañ ne ku ñu tooñ nga ci yóbbu gi ñu lay yóbbu boo ko bindoon day doo dem sëriñ bi gàntu ko kookaak moom ba mu amul jàng tuuti ci bëgg a bind ni mu ko waxee moom ci boppam rek mu ngi ci Irwaaw Nadim bi sëñ mu la bi jóg Dagana bind bi nga xamee ne
fab na xalimaam sëpp ci daam ngir bind leetar mu jëm ci gouverneur boobu bi mu tàmbalee wala bi mu bindee benn ligne maanaam wenn bind daal kaddu gi jóge asamaan mel ne dënu da ngay yëkkati sa aajowoo ak sa tawat di ko jëme ci mbindeef meneen mu dul man mi la bind mu dal di mel ne ku xëm foofu dal di am kersa am njàqare dal di amuk tuub ni mbir mi demee maanaam situation bi ni mu demee dellu si waat nag teewaat ci xelam teew ci bëtam teew ci xolam mu dal di amuk réccu amum tiit amuk jaaxle fi saasi la dal di bind nag xasida googu mu tënke wa ufawwidu amriya ila allah inna allaha basirun bil ibad joyal naa sama mbir ci yàlla dong moom mi nga xam ne moo ma féete fépp te mooy gis lépp fi jàmm loola moom ci boppam wax na ko ci xasida gi bi mu ne wa talaba allazi al amir ursila al amiru arsala ma al xadimi nasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala summa nadima ثم مع الخديم ما قد كتب ثم له خوطب سم بالتبا وكتب القصيدة المقبولة لذكر من يرى به سبيلا مدال دي بند قصيدة بوبو وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد قال بي يندو bu gisee fekk ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir siyaare ko ko fa tàgg ko ak di ko seet yeneen mbir xew na fa ci Ndakaaru gi ci digganteem ay nit ci digganteem ak ay nit yoo xam ne dañ ko waxtaane bi nga xamee ne gaal ga fanaan na bi ci suba mu deqi bu nga jëm Conakry nag fa lay jaari nee na bi mu dikkee ba nga xam ne mu ngi jub Conakry benn waaye bi mu àggee Conakry ba gaal gi teer foofa ay nit ñëwati ci waax bi ngir seeni soxla ñii ngir dégg ko di ko seet si benn waay boo xam ne jullit la dëgg bokk ci saalum yi ñëw nuyoo moom ca biir gaal ga ne ko man de dama déggoon ñu ne da nga fi jaar tey ñi ngi la jëmee Gabon ma ne woon nag naa la gàttandu fii ndax jox la sama addiye ji sàkku ci yow ñaan te sàkku nga dénk ma dénk boo xam ne dana ma jëriñ ne ci waa jooju laa dégg turu Gabon ci laa xamee nit ne Gabon lañ ma jëmee kooko dal di koy jox addiyaam sëñ bi dégg ko ne ko laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na nga ko saxoo lépp lu nit di wax ci gémmiñ looloo ko gën moo ko gën a diis ci peese yowmal xiyaam moo ko ëpp doole ci musal daanu waxtaane laa ilaha illa allah bu ca kanamee tuuti xamal ko ne ko itam képp ku jaamu kenn ku dul yàlla da nga xam ne yàlla doo ngay bóor ku jaamu yàlla itam te jaamoo woo ko ni ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko diglee da nga dem ba xam ne Muhammad rek la yàlla yónni ci jaam ñi bi nga xam ne bato bi déqee na Conakry nee na bi mu sànnee bëtam seen ci benn saal benn pièce boo xam ne dafa jàkkaarloo moom benn waaye boo xam ne dafa bokk ci ñi ko gënoon a bañ ñi ko gënoon a contre nee na waa ji bi ko ne jàkk ba xam ne Sëriñ Tuuba mu ne ko ah Amadou Bamba mu ne ko waaw waaw mu ne ko yow sama magale moo la sànni ci àll bi du sa taalibi yi dañuy wër rek di la waxal lu nekk maqaam mu ne ñu jox la ko fu ne ñu teg la fa noonu rek duñ tax ba ñu teer ci dëkk bi ñu jëm muy Grand Bassam mooy azhaba anni llahu fi Grand Bassam qablu mubarisi wa anni xalbasa suñ borom fegal ko sayu yi nga xam ne moom la ko waajee gi bëggoon a sayute gaal gi di yuuxu noppaluwul ba mu teer waaj a wàcc Sëñ Tuubaa continué nee bi nga xamee ne dem na daaw me yemu fa bi gaal gi teeree mbooloo ñëwati na mbooloo moo xam ne nii ñu ko xam lañu ñu ko wóolu ñëw ak seeni addiye ne nag kenn ku nekk lamb ne jibaam booleeg la mu koy jox butéelu nit ko lañ fekk na nag li ko jiitu biñ daataan ak si foofu dafa ubbi woon waxandeem fab benn butéelu nit ko lañ
bëgg koo wis ci yére yi muy jaamoo yàlla ndax malaayika sopp na xet bu neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp na xet bu neex ndax daana jox nit loxo ba ngoon jot bu nit ki fóonee loxoom xeetu parfum bi di ko xëy bëgg ko wis itam ci téere alquran yi nga xam ne moom lay jàng ak xasida yi muy tagge yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu yëkkatee butéel li ko lañ ba di ko sàññi rek ngir wis ko ñu daal di koy digal ne ko sànnil li ko lañ gi sànnil butéel bi mu sànni ko ci géej gi bi mu ko sànni ci géej gi bi mu accès daaw me mbooloo mi ko nuyu kenn ku nekk jox nga ko butéel li ko lañ mu ne ah ji fay moom gaaw na de mooy daani rahimu inda daawmi lahu bima aghna an tasawmi xam nga ne kooku waxaalewul benn butéel te butéel yi bari nañu butéel yi ko yàlla def di ko wan rek ne nangu naa sa jëf ndax loo jëf ci sama ndigal la te maa la ko sant te bég naa ca te sant naa ca kon loo jëf fay gi fii laa la koy tàmbalee wane nga xam ne bu ëllëgee bu ma la fayee dana doy sëkk loolu moo taxoon mu ne waalaan yel labraaru fi uxraaya wan qaadali bil intiha qiraaya gaa ñu baax ñëpp man la ñu àndal yomal xiyaam waaye bu keroog bu ma sama borom di bernde gu amul àpp lay doon du yemi fenn